Hello, assalamu alaikum. Welcome leen si suma YouTube channel bi. Tey nag fa ñuy waxtaanee li xew liy lëmbe àddina si di Wally Seck mi nga xam ne nit ñaa ngi koy tuumaale góor jigéen again. So, welcome leen si YouTube channel bi. Relax, jël leen cup of tea, ndox, warga, lu leen neex rek ngeen relax ñu xam vidéo bii nii. Bugguma vidéo bi gudd, so hopefully vidéo bi du gudd, but yeah guys. And maa ngi enjoy suma ñëw bu nice bi nga xam ne Dakar lañ ma ko ñëwalee xoon si yu may jaay la bokk you know maa ngi si war a xam yeneen yuy ñëw insha Allah waaye foog naa yooyu dina tardé balaa julli but yeah after julli tam ba tey maa ngi jaay rek ku bugg a jënd you know robe bu rafet la ànd ak sipp bu ku ne lay xam musóoram so yeah saa bu ngeen buggee yére olof rek dee leen ma contact am naa yére olof yu nice te si julli gi passé insha Allah na continuer jaay mi maa ngi jaay këpp yi it bii si këpp yi may jaay la bokk xam naa ne ñun nag ñu si bëri bëgguñ këpp bu ñu roog suñ kawar ak bopp gi you know the self hate is real but anyway also xam naa këpp yoo xam ne fañ ko létt you know and stuff like this këpp indian yi tamit dama ko dee jaay waaye duma koy jaay lu bëri you know lu may rusa jaay la fi mu nekk nii daal dama dee bëgg su may jaay këpp mu nekk këpp boo xam ne dafa léttu you know wala afro këpp boo xam ne dafa mel ni li ñuy suñ kawar yi wala li ñuy def si suñ kawar yi daal you know instead of këpp boo xam ne daf ñuy transform into somebody else self hate bi daal moom lay bugg a dimbale community bi daal duma si bugg a yokk daal su ma ko mënta wàññi you know but anyway this video is not about that so this video is about ñu talk about community bi again you know in a deep honest way again so yeah guys and I'm sorry koo xam ne ni video bi dina la offend maa ngi lay balu xaq bala ngaa déglu sax but yeah so tey lu may wax mooy community bi again ak niñ mel you know ak nit ñi nga xam ne ñu ngi ci community bi te xamuñ ni ñuy def ak community bi don't worry community bi kenn xamul nooy def ak ñoom kenn du master nooy def ak benn community man sax nekkuma master ci suma community bi man maa xam ne may def ak ñoom no so don't worry waaye fa xam ci community bi surtout nit ñi nga xam ne fañ siiw xam na ci ñoo xam ne fañ war a jàng ni ñuy def ak community bi suñ buggee am jàmm that's the reality nit ku la dendeek yow taxul ne moom moo xam the right advice lu mu lay jox that's the reality yenn yi soo si tolloo du ne nit ñi suñuy wax ak yow fañ waane wala suñ waxee si problème bi fañ waane déedéet problème yi community bi wax ko yépp la tënk yi yépp si la bokk luñ mën a jàngee la ak yéen ñi nga xam ne ngeen a feebar te si butu moo tax ngeen naqadi deret bay karkari te prestamul xamul fi mu ne ngeen di wax ne nit ñi lu tax nit ñi waxi Sénégal te nit ñi duñ sénégalais yeneen naa fekkata mën a fen ndax nit ñi sénégalais lañ de xaw ma kan de waaye man sénégalais laa te gambien laa sama maam yi sénégalais lañ mënoo ma koo tere buñ lay robi it kon nag dallu te Wally Seck sax moom de li muy pilee Gambie du ko pilee Sénégal waaw ñetti yoon ñeent ya Wally Seck dana koy dikk Gambie ci at mi kon nag mënu leen a tere nit ñi wax mbiri Wally Seck problème bi li ko nit ñi di waxee Sénégal lañ koy waxee Gambie Sénégal lu fa xendu fanaan si Gambie lu xendu Gambie fanaani Sénégal surtout Sénégal parce que ni mu xëppee Gambie moo tax lu fa xendu fanaani Gambie ak sénégalais yi ne Gambie moo bëri lu fa xendu fanaani Gambie waaw yéen nag ngeen a si buddu te naa fekk te xiit nit ñi yéen ñu ci bëri du yéen ñëpp yéen ñu mel nii laa wax waaw fu ngeen toll yéen a ngi ut lu ngeen xasee nit xuti leen garab seen xel mee leen di faj ngeen ba seen métit bi ngeen di sippi nit ñi ba seen nàcc mi ngeen di nàcc ci kaw nit ñi dagguñ leen fexe leen a faj seen góom yi dem leen wal sungu fi nete xobi nete ngeen di hut saaf ko wal ko sotti ko ci góom bi fay faj góom surtout bu dee góomab lakk la sungu fi xobu nete du caaxaan de xobi nete boo ko walee fa naqadee xam nag wal xobi nete yi leen weer ko saaf ko ba mu xëm nga wal ko am da sungu nga suy ko ci lakk-lakk bi ak góom bi fa koy faj def leen loolu
duut ne communauté ngeen di use de seen xel meeg seen xol bee gaañu métit ngeen dund ba tax ngeen di bugg a rey nit ñi ñëpp. li koy faj duut ay sungu fi de communauté de li koy faj mooy ngeen def seen bopp nit te xam ne nit ñi ngeen di nàcc ci seen kaw dagguñ leen gaañuñ leen te loolu fay gën a tax seen góom bi di gën a yaaweeku di gën a rëy rek balaa caag ngeen di gaañ ñeneen yi balaa caag ñun ñëpp ñuy nàcc bañ suuliñu loolu du ko faj. fexe leen a ba métit wi te fexe focus yu baax yi ngeen xam te ngeen fexee def nit ñi comme ni ngeen bëgg nit ñi def leen ngeen di ko def nit ñi bu leen xéene nit ñi lu bon bu leen di saaga nit ñi di tooñ nit ñi di wax nit ñi yu bon yu xëpp xàq jooj fa leen di gën a yokkal seen góom bi rek. waaw su ngeen oytuwut fañ leen di robi ngeen ànd ak góom ba ca bàmmeel balaa caag def leen seen bopp nit. salaam fi mu ne xaaral ma ko tàmbali wax ji li may wax Wally Seck moo li ma ko waxoon xatam bi ko nit ñi doon tuumaal di ko xoolee góor jigéen bi sole woon bu bam góor jigéen moom couleur góor jigéen boobu waxoon naa ko lii ba tey mu ngi ca YouTube channel bu njëkk ba Ami Jóob ba YouTube channel boobu ma ko bugg a ba fi mu ne di ko def pour hàngale ak soose fii laay def yi xolof yi moo tax mu ubbi bile. xam ngeen lan la Wally Seck community bi fañ ko war a ba loolu dëgg la. community bi fañ naa féq loolu dëgg la. community bi fañuy ne di wax loo xam ne waruñ koo wax loolu dëgg la. community bi fañuy ne di jël mbir yàlla di ko mbubboo di practice seen soxot gi loolu dëgg la. li ma wax ni yëpp ñu bari ci community fañ koy def te community bu ne la ne jikko yi yëpp waaye surtout community nit ku ñuul nag moom yeneen jikko yi nit ñi xam yëpp ñoom ci seen bopp fa ci yëpp. façon ngi vidéo bi tey def naa ko ca sama TikTok ba moo tax ma di ko def fii pour ku gisul la ca TikTok ku gisutoon TikTok live ba nga gis bii. xam na bu ndaw boo xam ne film naa ko posté ko fa waaye xam na beneen bu ma film boo xam ne ci hàngale ba far ma def ci bu xolof bu ndaw pour nit ñi gis ko bu hàngale bu ndawit laa ci def réaction vidéo. foofu mel ni li may wax nii la ay naar lañ di julli ci ab jumaa caméra ba film leen ñuy julli xam nga yenn jumaa yi fa am caméra xaw ma jumaa la xaw ma jàkka waaye ay naar lañ de. imaam ba leen jiitu daanu lifin daanu dal di xëm ne yeren kenn xamul fa dee kenn xamul fa xëm daal ba nee ba kàbbar ni rek yono daanu kenn ci góor ñi ne seen gannaaw ñëw feesutoon ak nit nag nit ña fa ne nit ñi doon julli feesutoon jumaa ja feesutoon kenn sa nit ña daal di jóg daal di ñëw ci daal di ñëw taxaw ci peggam continuer di leen jiite ñuy julli mel ni dara xew di seetaan nit ka ne la sax yono tëdd ñi di ko seetaan di julli di wax ne yàlla mu ne bu ñuy julli buñ ko dagg te kat yàlla yeneen lim leen wax yëpp mënuñ koo def ñu ngi koy moy di tooñ yàlla bu set di def yeneen yi yàlla wax ne bu ko def yëpp ku mën a dajal yàlla kum do ba pare nag nit ki di julli fi mu ne daanu xam nga romb koy julli loolu bugg yàlla la ak ragal ko wala soxot ak naafeq. ku ci yàlla yóbbu jaxanama ngir ne yow ngaa nit kuy julli nga doon julli nit daanu xam nga dagg sa julli gi dimbali ko fa fekkoon yàlla pare laa yóbbu jaxanama. soxot ak xiis gi ne ci community bi ak naafeq gi moom lañ war a ba surtout community jullit àddina juróom-ñaar xamee nañu ko moo tax ñu yem ñu defuñu ñuy nit du ne nit ñi fa ñu bañ ngir lu nda jullit de yëfi soxot yi ñuy practice moo tax. that's the reality loolu dëgg gu wér kenn la. nit ñi ni ñuy toppee Wally Seck fu mu bëcc ñu di ko yundu suy seben sax ñu topp ko di seet lu muy de di ko gëstu ni ku ne ci ab xaal di kisi gerte. nit ñi fañ soxota naa fekk moo tax ñu di ko def noonu te xañaane ko nim soxsitee ñu ci bëri looloo tax ñu di ko topp di ko gëstu 24 hours loolu that's the reality. community bi fañ soxota naqadi deret te ñàkk te heartbroken ndig métit wiñ dund biñ doxee gune dóor yëpp yeeg xaste yëpp yeeg toroxtaande góob gi that's the reality. loolu mooy 100% dëgg gi. kon nag community bi su fekkee ne fañ sibbutu toog yow nga di leen jóoral ay yoo di leen sotti yooyi sibbutu si fay gën a yokk. yow Wally Seck duur na ñi la bugg
mooy ñuy toog sa boor rek loo wax ñu ne waaw duut ne ñoo ñëpp ñoo la bëgg. ñuy wax naan baleen waali taxut a bëgg waali de. waali wax ko dëgg gi taxul nga bañ ko de. gis nga sa gémmiñ xesew na sa doomi ndey la koy wax. nga nit ku la bëgg dëgg mooy ki la mën a wax dëgg ba nga mer ba bëgg a xar suuf si dugg si kooku moo la bëgg dëgg. ndax dëgg foo ko fekk duy neex ku ne xam na ko dëgg kaane la fen sukur. xam na nit ñoo xam ne fa ñuy ne ci yow ànd ak yow mel ni ku la bëgg te yow siiw gi nga siiw moo tax ñu bëgg a jëlaale ci yow siiw di la booraandu di ànd ak yow pour ñu jëlaale ci faraatu tuuti siiw ci yow. xam nag nit ñoo xam ne ci communauté bii fa ñuy wax dëgg Wally Seck onot te surtout problème jotee buy yow la buy keneen ku manti ne ci problème buñ koy wax fañ koy wax ak dëgg comme yow bu fekkoon ñu la jut wala ñu bokk yow ndee bàyyi ni ñuy waxee ak yow. man de noonu laa koy waxee man soo bokk nag man dee bàyyi lii laa lay wax li ma lay wax si nii tey. gis nga nit ñi lay dendeek yow di wax yëpp Wally Seck xaw ma ñan la waaye oytul xaw ma fañ lay wax te doo dégg liñ lay wax ndax xaw ma fañ la ragal a wax dëgg ndax xaw ma fañ la bañ tey pretendre fañ la bugg xaw ma lii lum do bum ci manti do li ma lay wax nii boo ko defu danga sonn li ma lay wax si nii. yow nit ñi du ne li nga doo Wally Seck moo tax nit ñi wax si yow gënoo wax siiw yeneen woykat yi ne Sénégal de ay Youssou Ndour ak yeneen nit ñi ak sa baay ci boppam sax gënoo ko woon a siiw bi muy xew. dëgg la nit ñi fañ soxota naa fekk communauté bi fa xam nit ñu bari ñu soxota naa fekk das da réalité waaye communauté bi it suñ la gisul ngay soccoo yaxu nit lu ci bari du ñuy tëb rek di la tam dëmm de xanaa ñoom ñu la gis ngay soccoo yaxu nit. yow boo duur dëmm te foo tollu yaa ngi soccoo yaxi nit ñi suñ waxee ngay duuma dëmm may soccoo yax yi rek looy soccoo yax yi kon taajal yax yi jënd sab soccu guru di ko soccoo soccu guru yaa ngi ci àddina si feeg yaa ngi soccoo yax yi nit ñi dañ la waxee dëmm manoo ci dara nit ñi fañ la war a ba xam naa ko waaye duñ la nangoo ba. man nag communauté bi man li ne ci suma xol bi ak li ma gisee problème bi laa dee wax moo tax man ma bari bañ nag ci communauté bi. ku doon naa fekk duma mën a bugg de du may wax pour nit ñi bugguma rek ma ñëw rek pour nit ñi topp ma non ay wis ma mën a def lu waaye mënuma ko. look Wally Seck yow yaay fitnaa sa bopp de sa àddina mën naa gën a yomb nii waaye gi nga boo ràngee defante bile nga rànga communauté bile danga sonn Wally Seck te communauté bi duñ nangu ba tey liñ leen di forcer. sorry këpp ma koy jaay di ma defaraale ko gëj naa ko sol mi netuma ko sax këpp afro bi nu mu naay see. Wally man du ne mais wax ne nangam dëkk bi communauté yi fañ ko war a bandik yàlla bugg ko nangam du may waxee noonu de yàlla li ma koy use ci sama vidéo yi ak sama wax yi bariwul ndax man mi ci sama bopp fi ma bëgg a xàgg ci yàlla ji sa xàggaguma fa yàlla kenn mënta xàgg ca xàgg ko fii def yëpp kenn mënu ko. kon nag man du ma ne dinaa fekk di wax ne yàlla jee tax lii yàlla jee tax laa waaye yow ngay gën a métti sa àdduna soo continuer nii. communauté yi war nañoo def seen bopp nit te gore loolu dëgg bu set wecc la waaye yow it su fekkee communauté baa ngi am ak yow problème ay xat nit ñi duñ mën a nekk rek di sookool wax ne yow lay xàndat lu xew rek ñu naan baleen Wally baleen ko yàllaa ko taxal baleen ko nii naa te duñ seet Wally it lu muy def kon lan la luy waral wax ji. man waxuma sax mbiri nit ña newoon di fóonante sa géew ba noonu gannaaw nga ne nit ñooñu xamoo leen wala ñoom la neex ñu di ko def wala santoo leen ko whatsoever fine waaye kon wax meg soo ne sooy defati géew di fecci waxal nit ñi ñu xamee seeni caméra di xool nit ñi ñëw di fóonante ñum do su fekkee ne nit ña ñoom la neex ñu ñëw di fóonante pour bugg laa yàqal sa programme bi rek na ko caméra bi génnee woon ko nit ña ñu xam ne nit ñay fecc
ñoom la ne ñu tëb xéeg ca kaw di fóonante pour nit ñi sikk la nga wane ko. su fekkee ne nit ñi ngay xàndal la di fecci wala sa groupe bi daal nit ñi bindal sa ay këyit wan leen ne sama groupe bi jigéen ak jigéen bu mu fi fóonante góor ak góor bu mu fi defante nangam ndax man nit ñi nangama nangam fañ ma koy tuumaal. fii nit ku fi siiw ku ne xam nga sa groupe bi ni su dee ngay xànd ak ay groupe bi ni di liggéey xam nga sa ay rôle ak sa ay loo yoo xam ne danga koy wax nit ñu xam ko respect ko. waaye yow doo mën a nekk di yow li tax nit ñi di la tuumaal góor jigéen meloo ni sa baay def yëfi nit ak yeneen woykat yi nit ñuy def that's the reality. yow yaay basaxee sa yaram wi jël sa tuñ yi di ak foo toll di basaxee sa yaram wi sooy fecc di ak a solu di xalaat def comme mbiri góor jigéen daal that's the reality. te góor dëgg nga man ngaa doxi ni góor man ngaa def yëfu góor man ngaa solu góor. sa baay wéy na fi ba nit ñi newuñ di ko ñaawalee góor jigéen. Youssou Ndour ak yeneen woykat yaa ngi fi kenn newut di leen toppee yi fi góor jigéen. that's the reality. community bi yow doo leen mën a forcer ne man li may def noonu la bu leen ma woowee góor jigéen sotop. that's the reality. community bi loolu doo ko mën a def ndax yow yaay dikk di wéyal community bi di tëgg àddina si yëpp dikk wër la ngay fecc di nit ñi di fecc di wéy nit ñi ñëpp di déglu sa wéy yi. kon nag doo mën a wax ne nit ñi duñ wax ci yow. kon boo ko bañoon nit ñi wax ci yow ngay tëju sa ronlal ya te konoon nit doone di wéy woote ndaje nit ñay fecc ngay wax nit ñi li ñoo di leen wéyal ñuy fecc nga ak ngay wax ak ñoom ba pare nag nga ne fi ne buñ wax ci yow parce que liñ lay wax neexul la fañ soxot fañ xañaan. dëgg la xam na ñuy wax ngir soxot ak xañaan loolu dëgg la waaye xam na ci ñuy wax loo xam ne loo taxul leen di wax that's the reality. community bi gune yi fans yi la yi nga xam ak gune yi ngay wéyal ak di leen lifin ak community bi rek moo tax nit ñi di wax. yow sooy defee yenn yi su fekkee du góor jigéen nit ñoom fañ koy def te ñoom mën nañoo do góor jigéen fañ koy def ba far do góor jigéen ndax yeneen góor jigéen yi ñoo leen di gis ni ñuy manière ak ni ñuy defee ak ni ñuy feccee ak ni ñuy solo ñu foog ne góor jigéen leen daal di dugal leen si. te fekk yow mag nga xam nga xalal dara du la dugal ci dara xam nga ni ngay waxee noonu waaye ñoom parce que sa fans lañ waaye xamuñ ni yow te maguñ ni yow beneen saay-saay mën na leen a gis ñuy biheefee noonu rek mu dugal leen ci góor jigéen yaa. lu bari daal la li ngay def di def that's the reality. li ngay def lu bari lay def naa fekk bu ko nanguutaa wax ma wax la ko. fii ku fi xam doom tey doom ku fi xam doomi woykat tey doom ju góor man suma doom ji tey su jógoon bugga do woykat ndax maa bugg mu do woykat wu def boppam nit comme maanaam Youssou Ndour wa ak sa baay ni mu doon def ak yeneen woykat yi ne Sénégal tey def seen bopp nit wala may bugg ñu cuus comme façon woykat bi nga doon yow di las-lasee sa bopp di def yëfi góor jigéen te ko wax nga weddi ko di lasax yi def sa bopp mbiri góor jigéen te ko wax nga weddi ko may cuus góor jigéen yu góor ji def xaw ma góor ñu def seen bopp nit kooka laay cuus suma doom ji da ko suy wëy nañ waxante dëgg. fii jigéen ñu bari tey ku fi xam doom ju góor jox ne fay las la si def mbiri góor jigéen moom ci boppam mooy njëkk a laaj doom ja xanaa yow góor jigéen nga. nañ ko xam seet xam naa ne nit ñi xam nañ right pour laajte ndax xanaa Wally góor jigéen la waaye pour forcer la ne Wally yow góor jigéen nga kenn xamul right yi wax la loolu. that's the reality. suñ la fekkoon nga di ko def ñu seppi góor ci sa kaw si lañ la koy mën a wax. gisuñ ko waruñ la ko wax xam naa ko waaye community bi moo bariwul ñu goree noonu man nañ la ko tuumaal nag ndax yow lañ gis ngay basax-basaxi di yablu sa bopp yi basax-basaxi bañ a des sa bopp góor gi la yàlla def. xam xalal taxutat behave comme góor doo woykat taxuta behave comme góor jigéen doo woykat taxuta behave comme góor jigéen. fii sax tubaab yu góor yi fii wéy te doon nit te duñ góor jigéen wala jos doon nit fa ñuy manière mbir fa ñuy def mbiram góor solu góor doxi góor def yëfi góor mel ni góor gu mat sëkk su wéy jotee ñu wéy ba seen baat bi neex ba bëgg a dee. duut ñoom ñëpp a mel ni Michael Jackson yenn solu yeeg yenn basax yi sax nga di ko def aka defi yëf di aka tus ngaloo ko defi yëf déedéet. boo koy defañ le xooyee góor jigéen ci tubaab yi fii sax tubaab yi sax te tubaab yi du ñoom ñëpp bëgg mbiri góor jigéen de góor jigéen gi bëgg ko bañ ko it's nothing to do with yàlla xam na ñuy use yàlla gi dinaa fekk nag that's the reality. te gis yu bari ñu war a wax yàlla bëggul ñu di ko def ñu foo ko ci góor jigéen 24 hours xam nañu koy def góor jigéen jaral leen dee xam nañu koy def
waaye góor jigéen gi ñun soo gisee ñu di ko bañ ñu ci bëri tubaaba nit ku ñu la seef ñu koy bañ ñëpp. góor jigéen gi wari Yaya Jammeh dafa against human nature, fa against human nature. yàlla fa ñu bind ne ñu sooy tëdd ak sa morom tëdd leen fii defar ko daal xama fa ñu ko wax xama ñoo ko xamal suñ bopp xaw ma, waaye defar ko, defar jigéen defar góor, defar fi góor gi war a dem si jigéen ji, defar yëpp. yow nga ne déedéet fa nga xam ne nii moom foofa noonu la day yi di génnee foofa ngay dugal day fu muy génnee boo fay dugal fay yàqu. tubaab yi fii sax scientist yi wax nañ ko recycle boo mënee riit demal ci internet bi type ko, just type in what are the effects or the damage of anal sex. foog naa anal sex la tudd. fay yàq xaddunay nit, fay teppeeku, fay yawweeku, fay senn ndox, fay xam ay feebar yu bari lay def si yaram nit ndax yàlla fa ko def pour muy génnee. yow nga ne déedéet nga fay dugal te noo fay gën a dugalee rek muy gën a yawweeku nag ba xem ni teen. feebar nga ko ci jëlee reppi di senn ndox booleeg ay feebar yu bari. góor jigéen yi moom la ñuy amee. góor jigéen dëgg bu la waxee feebar ya muy xam doo ko gëm, laaj ko tubaab yi bala nga risaaj. fa ñuy sol ay paat ngir senn mi ñuy defaka lu ne ñu di ko def, baaxul ci wér gu yaram. ba pare man jëkkat laa bëgg a xamaat toog sëy ak góor. kon nag duma wax ne góor ñi dem leen sëy ak seeni moroomi góor. suma doom yi it maa bëgg ñu xam jabar ma toog di fo ak seen doom yi nekk seen maam di kaf ak ñoom ak dàqeante ak ñoom. duma leen wax ne ñu dem sëy ak seen moroomi góor. kon nag su ma gisee benn sign bu koy nidu bu ko borom weddee it danaa su ma sañoon borom du ko def, surtout ci suñ community bi, that's the reality. waaye nag jarul ngay topp borom di ko hate di ko against. gis nga góor jigéen ku ko doxit li may waxee wax ji saa yu ne rek lay wax. jarul nga di ko bañ moo joppam ngir loolu góor jigéen déedéet. waaye nag li muy def xam nga right pour bañ ko. fa mel ni tey kuy def lu bon di rey nit di sàcc ne la bugguma bàyyi force ci ni ma mel, jël ma nangul li may def. kon nangu ko, kon nangu sàcc yi yëpp ak reykati nit yi yëpp ndax lu bon la. mooy yàlla it mooy yàlla la. nangu leen, célébrer leen. man tey su ma la jutoon sax boo duxee góor jigéen du ne yow sa jëmmi bopp ji laa xéet, waaye li ngay def laa xéet, xam naa raay pour xéet ko. góor jigéen yi àddina si fi mu ne nag li seen problème mooy fa ñuy forcer nit ñi ne nit ñi nangu. su leen nit ñi nangu nit ñi they not good, there's no human right, de nit ñi nekkuñ di def human right, nit ñi fañ bon. ñoom fañ naa fekk ñoom ana seen human right ba. suñ xamoon human right dañuy forcer nit ñi ne nit ñi nangu li ñuy def. xam nañ right pour nekk góor jigéen, nit ñi xam nañ right pour wax ne bugguma góor jigéen acte bi. I don't like góor jigéen acte. jigéen ak góor fu ko yàlla wax ne fa lañ war a séqoo foofu moo ma neex. xam na tubaab fii Scotland tubaab yi fii ñoo gën a bañ góor jigéen da nit ku ñu tubaab yi ci bari te xamuñ yàlla. nit ñi mbubboo yàlla ji nag di wax ne fañ bañ góor jigéen loolu nit ñi fañ ko war a ba te buñ koy waxit waruñ cee sori. nit ñi nga xam ne jullit dëgg lañ ñoom ci seen bopp li leen yàlla wax yëpp la ñuy def. jullit yu mat lañ mbala at least bu leen yàlla waxee téeméer ñu ngi def juróom-ñeent fukki yëpp duñ njaaloo, duñ fen bu ñuy feni du bëri, duñ jëw bu ñuy jëwi du bëri, duñ sàcc, duñ naafeq, duñ rambaay, duñ def yooyu yëpp ñu ngi koy daw. kon de bu ñuy wax de war nañoo mën a wax ne yàlla nangam. bu dul loolu bu ñuy wax mën nañoo wax rek te boñ cee boole yàlla ji de. waxal dëgg gi rek li tax buggoo ko. xam nga raay ne buggoo ko. fii la nit ñi war a nangam taanee ñeneen nit ñi nangam taanee fii xam nga raay ne buggoo ko. fa mel ni nga xamee raay ne gis yeneen yi nga xam ne mu ngi yàqu communauté bi nga di ko wax. communauté bu yàqu rek la. du ne yi laay wax yële laay moytu ndax yële ñemewuma koo wax. loolu naa fekk la ak ragal wax. kon nga noppi bul wax dara nga muuma. waaye doo mën a wax yi ba pare ne may jagal communauté bi ba pare yële yu rëy ndey mbill gi nga di ko begg-beggee. góor jigéen yaa duhut mbiri nit xodi Yaya Jammeh. nit ni ko yàlla defee mooy defal lii nga ne déedéet fële ngay defee fine. te yow nag balaa ñuy dee nga naan man xam naa jabar ju dàq ci àddina si man duuma góor jigéen suma jabar a dàq Sénégal.
yow ngaa yabaate moo tax ngay wax loolu sa jabar dàqul Sénégal xees taxut a gën a rafet sa jabar fa xees ba pare di xeesal dolli si ku ne gis na meloon balan koo takk fa xees ba pare di xeesal yokk si loolu taxul mu dàq yeneen jigéen ñi ñuulit moom dàqut leen ñuul dàqut kenn xanaa kon yoo rafetoo ñuul dàqut kenn ku xees dàqut kenn sori su fekkee nag yow gëmoo sa bopp nga foog ne ku xees moo la dàq fine waaye loolu doo mën a def yeneen nit ñi gëm ko de sa jabar dàqul yeneen jigéen yu ñuul ya toog Sénégal ak Afrique ngaa yabaate moo taxoon nga wax loolu du faj wax ji de taxaw di wax ne suma jabar moo fi dàq man duuma góor jigéen du tax nit ñi bala góor jigéen dëgg fay am jabar nit ñi xam nañ ko ma wax la loolu tey te yaa ko tey magam jëmm nga góor jigéen dëgg fay am jabar Afrique tubaab yi fii sax ma naan Afrique góor jigéen dëgg fay am jabar ci tubaab yi fii sax dimb boo jabar ja mbala yenn yi fa ñu xam jabar ay xat soog a dugg ci mbiri góor jigéen fa mel ni yëfi caay-caay lu ne rek fañ la ciy dugal boo xamee jabarit ngay moytu fañ la ciy dugal fa dina juróom-ñaar foo ne la man xooxewuma la góor jigéen de seppiwuma góor sa kaw soo duxee góor jigéen soo ko duur suma yoon néew si seppiwuma góor sa kaw duma la ma sa xooxee góor jigéen ba dina tukki waaye yow doo mën a wax ne gaynde di manière comme ku do góor jigéen aka even def ay affaire ba pare di xuloo aka defante ka xas nit ñi naan di leen wan ne ñuulaay fa ñaaw ñuulaay dara newu si yéen góori Sénégal nag ak góori Afrique su ngeen bawut di xas ñuulaay ngir seen gëmadi seen bopp gi danañ leen robi Pawlish Mbaye defoon na ko ba ko sa baay doon interview muy wax ak moom naan ko jabar ju ñuul kay bëgguma ko man lu tax yow nga takk jabar ju xees man it jabar ju xees lay takk fañ ko robi moom ñaawaayam bi ni bukki bu sibbutu moom su xamee jabar ju ñuul na sant yàlla waxuma laa jabar ju xees fi mu ne nii jabar ju xees jum takk Sénégal wala fu mu ko mënti takkee surtout bu dee africain la xalalam jaay tax mu séeg moom surtout Sénégal jabar ju fa doppal wala naturali xees pecc natural nit ñi ci bari fañ lee ngiroo ni dëmm góor ña ndax góor ña gëmuñ seen bopp moo tax jigéen ñi di xeesal ba di ci jëlee feebar yu bari di stress gune yi di won gune yi ne seen ñuulaay bi baaxul gune yi di mag si loolu duñ gëm seen bopp te suñ magee sànni seen bopp lu leen nee def nga naan bul def góor jigéen bul def lii ki laa gune yi gëmul seen bopp lu ne la ñuy def góor jigéen ci gën a tuuti yéenay def gune yi duñ gëm seen bopp moo tax ngeen freaked out parce que xam ngeen ne gune yi gëmuñ seen bopp sàgganee ngeen gune yi di fenal seen yaay yi di njaaloo guddeeg bëccëg di stress yaay gune yi golo gu ngeen gis takk sàgganee yaay gune yi su ngeen dee nee ci seen jikko yu bon yi ba yaay gune yi tas sëy bi wala ngeen fase leen for no reason for little reason because sàppi na leen ngeen fase leen wut keneen sànni leen ak gune yi yéen ñu ci bëri noonu la seen sëy yi di tasee yéen góori Afrique surtout góori Gambia Sénégal su seen sëy yi tas suy fukk la juróom-ñaar yi juróom-ñett yi juróom-ñeent yi sax boobu yépp jigéen ñaar yi da sonn baleen mbala yéen a jàmbu jigéen jaba ko ndax ngeen di jàmbu jigéen ja bu yàgg tane si sëy bi di xaar moom mu ñaan la baat nga di ko def yu bon yi yépp di ko def yu bon yi yépp léegi su la ñaanee baat su ko defee pour nit ñi sikk ko moom buñ la sikk ngir ngaa naa fekkata naa si stik ta bon that's another video soo paree sànni ko gunee doo ko dimbali sa gunee doo ko faale soo koy dimbali sax julli xat ak xat nga def tuuti dal di koy sànni xaat gunee duñ xam luñ lekk duñ xam luñ naan lu waay for mel ni picc lu waay for lekk moo xam gunee xamuñ kët guñ ne xamuñ waajur waaw ndax waajur bu jigéen ñi moom kenn mooy daw loolu yëpp di ko def te fay sonn te stress di yuuxu gune yi ñuy daw ci biti wuti bànneex moo tax gune yi di nekk ay góor jigéen ak ay cagaag lu ne moo tax ngeen freaked out ngeen a xam ne seen gune yëpp ngeen sàgganee ba gune yi yàqu fi mu ne Wally Seck ak golo gu lakk ci daay gune mën naa yàq àddunaay gune yi ndax gune yi xamuñ self confidence gëmuñ seen bopp moom ngeen xam moo tax ngeen di tiit loolu du garab gi de Wally Seck war naa def boppam nit loolu dëgg la su buggee nit ñi respecté ko ba di ko wax liñ koy wax war naa wàññi def boppam nit di sol yu góor def yëfi góor ni bàyyam daan def loolu dëgg la mbala mu noppi muñ lu ko nit ñuy wax ci biir xolam bi na ignore nit ñi si xolam bi di dem tribunal du ko fay tax nit ñi gën a riit wax ci gën a gudd manta yóbbu nit ña ca ker mango yëpp criminal nit ña ca ker kaasiyaay yëpp Wally Seck ma doon leen yóbbu criminal fay tax nit ña gën a riit
moo jëppam liggéeyam mooy tardé loolu du garab gi loolu dëgg la waaye pour ne yéen Wally Seck mooy mën a def seen doomi góor jigéen loolu du garab loolu du dëgg te loolu du garab gi pour ne yéen seen doom yi suñu waree nekk góor jigéen Wally Seck su defee boppam nit dana tax seen doom yi ba loolu du garab gi pour ne Wally Seck góor jigéen la ngeen di ko forcer di ko xooxee góor jigéen loolu du garab gi te loolu tooñ la seppihu leen góor ci kawam waaye nag Wally Seck su dee suñ ko xooxee góor jigéen fa koy naqadi fa war a bàmma ñeeru yi muy def boppam nit waxoon naa ko xatam ñun nag fu mu jaar ñu xam community bi problème bi ci ne community bi suñ buggee suñ gune yi xam jom nañ ba di xam ak jigéen ñi doom di yàq community bi jigéen ju la buggut nga xam ak moom doom jigéen joo gis réeb ko jigéen joo gis def ko caga jigéen joo takk si farata yàlla mu di la sëyal nga di ko disrespect di ko def mu nekk xaj di ko sàgganee ba sëy ba tas mbala mu stress gune yëpp yàqu jigéen jooy naqadal di ko sàgganee doomam yëpp ay yàqu su xamul saas that's the reality yéen fu mu jaar ngeen xam problème community bi comme problème community bi dafa xëpp ay yëfi Wally Seck ak golo lakk ci daay non yéen ñiy waare it di mu boo yàlla wax leen ci problème yi community bi su dee xam ngeen ko yéen a ko gën a xam waaye ci ngeen bokk yéen ñi ci bëri moo tax du ngeen ko ñemee wax community bi ku ko bëgg a dimbale waxal ci njaaloo suba soo xëyee suba ba ngoon deel wax ci njaaloo mooy number one problème community bi community bi nit ñi ne ci nguur gi ñu xam xalal góor ñi paa yi ne ci nguur gi ak even paa yi waare yeneen ñeneen ñi ak nit ñi ne ci nguur gi góor ñu mag ñi xamee seeni jabar ak seeni doom ñoo gën a yàqu gune yu ndaw yi te gune yi rek lañuy topp nag def leen caga toon nañ gune yëpp intu caga jaru sax gune yi di liggéey moo tax ñoom ñu bari liggéeyuñ ku ci xamul ful la doo liggéey ndax lañ lay jox si xaalis jos pour nangamtaan la moo ëpp lañ lay fay boo liggéey këpp bu ne dañ la ko jëndal téléphone bu ne dañ la ko jëndal lu waasal la néeg sax boobu hôtel bu ne dañ la fa yóbbu boo ñàkkee fayda surtout boo xamee yaram wu rafet sànni seen doom ya sànni seen jabar ya sànni seen mbokk yi ñàkk ya sànni yeneen doom aadama njaay yi ñàkk rek ba luñ fayalee seen doom yi iskul sax duñ ko xam lekk sax duñ ko xam nga sànni leen di jël xaalis ba di ko wer si jànq di ko wer si jigéen jos bi ko yaramam wi nii la mel di ko dem di ko nangamtaan loolu moo gën a bon Wally Seck mu ngeen di mbamba das the reality wax leen ci loolu suba su ngeen xëyee ba jant sa bët bu set bu yàggee dana wàññeeku community bi lii problème bi mooy góor ñi sàgganee jigéen ñi gune yi ba ma tàmbalee vidéo ba tey maa ngi koy wax gis nga gune bu xamee waajur yu ko fa neexal te sàgganee wuñ ko góor su fekkee ne duy jël jigéen di leen toroxal fay seet jigéen di nga xam ne bugg na ko mu xamee ko ci farataay yàlla su la si Muhammad wala jos mu xamee ko tubaab yi fii sax fañ koy def te gëmuñ yàlla xamee ko ci ngor di ko bégal jigéen ji di ko bégal ñu dund ngor seen doom ya lu ci bëri fa ñuy barkee def seen bopp nit tubaab yi fii sax di seen tubaab yi fi seen doom yi yàqu yu ci bëri mooy ñi nga xam ne xamuñ waajur yi correct wan yar leen si mbëggeel bu correct yu ci bëri noonu la àddina si yëpp la yéen su ngeen defee góor yu baax xame seen doom yi di doxal ngor seen doom yi ak seen jabar yi du ngeen def golo gu leen neex takk fase kële takk kële golo gu leen neex xame ko ba pare jikkoy golo yu ngeen di def ku leen neex xame ko ba pare sànni ko su ngeen xamee kii ne da ngeen xéeg fukk ak juróom su ko nanguwul na dem di ko sàgganee su ko nanguwul na dem loo doo ko wan loo doo ko kee su ko nanguwul na dem su ngeen baxul loolu seen doom yi fa ñuy continuer di yàqu Wally Seck or not gune yi yépp fi mu ne ñu ngi use sàngara di use drogue di use taay di ko jàngal seen morom ñi community bi yëpp di yàqu Wally Seck or not góor jigéen or not te kuy dorogoo ko taayoo ko màndi lu ko def góor jigéen fa yomb ndax boo màndee lu bon lu ne nga koy def soo xamul saas kenn ku bon ku la xëcc rek nga nangu màndi nga xamoo li ngay def community bi li koy yàq Wally Seck si gën a tuuti Wally Seck bu duutoon sénégalais sax bu juddoowutoon Sénégal sax wala Gambie sax community bi su fekkee mu ngi continuer nii fay yàqu ba tey gis nga bitim réew fii ñun ñi fi xam ay doom ma wax leen ni bala maa dem te doom yi nga def yar leen ci ful sa farata yàlla sunna si Muhammad wala jos yar leen ci fulla ak fayda ñu gëm seen bopp xam kiñ do xam ne ñoom góor lañ bu jigéen la mu xam ne moom jigéen la fonk jigéen yaa xam fonk boppam bugg boppam xam self love dëgg self love dëgg boo ko xamee dangay xam boundaries yu bari doo si bokk soo xamul self love dëgg lu ne rek nga ne cabax taraay lu ne rek nga ne cabax soo xamee self love dëgg xam boundaries yàlla or not ngay xam limitation
self love ak boundaries ñoo ànd. ngay xam jom xam ne lii duma ko def, man lii duma ko def, suma àdduna nii ak nii laa bëgg mu ne noonu lay def. du ne ku da góor jigéen wala ku da jigéen góor wala whatever nga xamul self love wala xamoo boundary déedéet. xam na ñoo xam ne fa yu bari moo leen ci dugal, different thing moo ciy dugal nit, waaye ñu bari toppandoor moo leen ci dugal. das da réalité. fa mel ni naan sàngara wala tuxtaay wala yeneen ak yeneen wala njaaloo wala sàcc wala yeneen ak yeneen yu bon yi yëpp. ñenn ñi even rey nit sax, ñenn ñi stress moo leen ciy dugal, ñenn ñi nag toppandoor moo leen ciy dugal. that's the reality. àdduna noonu la. lu bon loo fi gis rek mbala lu nit war sa def, lu nit di def lu ne, ñenn ñi stress moo leen ciy dugal, ñenn ñi toppandoor moo leen ciy dugal, wala ñenn ñi kon juddu xaale ko as they call it, whatever you call it. waaye man foog naa ne soxot kenn du ko juddu xaale. xam na ñuy juddu xaale góor jigéen, xam place yi góor xam place yi jigéen, boo si cuus yaa xam fine nga koo juddu xaale. wala ñenn ñu ne fa ñuy juddu xaale just di feel like that fañ ko juddu xaale fine. waaye ñu si bëri toppandoor we leen ci dugal. fii sax noonu la. gune bitim réew ñoom ñëpp a ngi yàqu. ñu ci bëri toppandoor góor jigéen ñu leen ci dugal. fa ñu gis góor jigéen ñi def seeni make up, def seeni vidéo di def mais ni ñu ngi happy rek gaay ne man tam I want to do this. ñu ci bëri mbala góor jigéen ñi do seen xarit ca school ba di leen cokkaas wala just toppandoor moo leen ci dugal ñoo ñu ci bëri. waaye du ne fañ xam feeling ni góor jigéen naturally déedéet. gis góor gu rafet te nga do góor, xool góor gi xam ne fa rafet taxul nga do góor jigéen. gis jigéen te nga do jigéen, xool jigéen ji xam ne fa rafet taxul ne nga koo xemem ngaa bëgg a tëdd ak moom ngaa do jigéen juy dem ak jigéen déedéet. àdduna fa bëri yàlla wax yëpp te mënuñ ko topp. that's the reality. waaye fa ci xam yoo xam ne duñ mën a forcer nit ñi ne nañ sotop about it. that's the reality. kon nañ sotop si yëpp buñ waxati si community bi dara, na télé yëpp tëj, rajo yëpp tëj, yëpp na tëj. yow mi bëggal nit ñi sax kon baal, parce que bëggal nit ñi defar community bi la. community bi soo ko understandé rek doo sonn. ngay ire def sa bopp nit mbala nga jël sa biir xol bi ne lu waaye wax baax na duma faale dara, te loolu neexut. waaye yow kon nga toxu bitim réew ànd ak sa njaboot yi. doo mën a ne Afrique ca ker mango yo pare na nit ñi nañ sotop, nit ñi defee doo ko defee. xam nga right pour nit ñi ñuy defee yow doo ko defee, waaye nit ñi xamuñ right pour wax ne lii du noonu. àdduna si léegi nit ñi fa ñuy confuse seen bopp. yow doo mën a wane xam nga right ni nit ñi defee doo ko defee, ni yeneen woykat yi defee doo ko defee, ba pare nag nga ne nit ñi xamuñ right pour wax ne lii mbiri góor jigéen la wala nangam. nit ñi xam nañ right pour wax ne lii mbiri góor jigéen la, xamuñ right pour xooxee la ko, waaye xam nañ right pour ne la manière yu góor jigéen nga def. das da réalité. feek baxoo manière góor jigéen yi nit ñi nañ la ko wax, manoo ci lenn. das da réalité. man community bi duma leen di wax nag luñ bëgg a dégg rek pour ñu bëgguma de, dëgg gi laa leen di wax. community bi kenn du leen tere wax. community bi dañ stress, naqadi deret te ñàkk. te naqadi deret ngir niñ leen magee dóor yi xaste yi ñu leen magee yi ñu leen yare. ñu miin xaste ak xaas miin la ñun ñëpp ko miin. das da réalité. luñ war a xeex la wàññi ko. daf dee mën a dem soo ko xeexee di ko wàññi di ko ba xeex. di def nit ñi dëgg nga buggat nit ñi def la ko nga def leen ko. waaye community fa bëri ñoo xam ne dañ lay hate just because yaa ngi xam xalal wala nangam. loolu dëgg la. yow ñuy wax si sa wax ji yëpp du ne fa ñuy wax ngir defar community wala nangam, ñu si bëri fañ la hate moo tax ñuy wax. das da reality. jalose la. das da reality. loolu dëgg la. waaye am na ñuy wax ñu bëri ñoo xam ne fañ la bugg, waaye bi ko wax nañ la dëgg rek yow ak nit ñi la bugg léegi def na si yow na ngeen jël ñoon def leen ennemi. ki la bugg dëgg mooy ki lay jay loo def rek mu ne baax na. loolu mooy ki la bañ ki la bañ dëgg mooy ki lay jay loo def rek mu ne baax la. sa doom sax bu defee lu mu war a def ngay xar sa ndigg taxaw defanteeg moom ba mu def boppam nit ngaa bañ doom jaam. kon nag nañ waxante dëgg. yow ngay ba nit ñi di leen seetaan mbala nga def sa bopp nit def ni sa baay defoon. yàlla na ko yàlla xare àjjana. am sorry na yaa ngi have to go through this. Wally Seck sa baay bu ngaa ñëw yàggut. am so sorry na yaa ngi go through this. te su fekkee ne nit ko àndut ak yow si sa nit ñi fa ñëw rek ci peelu di def noona, yàlla dana ko toroxal ndig loolu warul la koo def. su dee si sa nit ñi la àndat waxal sa nit ñi neen buñ di def loolu bu ngeen génnee.
yow del solu góor di def bi def mbiri góor yi ngay def léegoo léeg danga koy def danaa lay gis baxal yenn yi ngay def doo woykat taxul ngay def yenn yi yow kenn doo fi woykat defal sa bopp nit te xam ne Afrique nga ne wala nga buuboog sa njaboot nga ñëw toxu si Amérique ne Amérique boo fi ne nit ñi dinañ wax ba tey tubaab yi seen bopp sax fa ñuy ageen seen morom yi ci mbiri góor jigéen waaw defal sa bopp nit soo buggee xam jàmm lii rek mooy garab gi mbala defante bi ngay jëmbat nii danga dana la indil fitna yu bëree that's the reality. Vidéo yi fii laa koy xamal bugguma woon mu gudd te gudd na already parce que wax yi du li nit mën a wax benn yoon mu jeex but yàlla ñu yàlla defal jàmm yàlla musal ñu seytaane yàlla na yàlla def nga nga xam nooy handle community bi xam nooy behave xam nooy xamee jàmm ci community bi te nga di ko def te yàlla na yàlla def community bi may la jàmm community bi koo xam ne fay wax ci sa mbir just because daf la hate di la fitnaal di la xañaane yàlla lum la xañaane yàlla na ko yàlla dëpp ni melentaan buñ dëpp tenteng binduñ la moomuñ la ba di la xañaane dara xamoo luñ xamut fii ku foog ne xamoo it xam nga seetluwul li nga xam di ko xeeb mbala xamoo li nga war a xam ëllëg xamoo li sa doom war a xam ëllëg lii rek a war a problème bi waaye xalal si boppam sax moo jaru xëccoo xalal bàjjo bi boroom xalal yu bari duñ nelaw guddi ndik stress ngir xalal ji fitna bu mu leen indil ku ko xam doo xëccoo xalal waaye fa xam ni ñoo xam ne fañ bugg xalal te di ko xëccoo te xañaane ko nit ba mel ni ku ñuy waaj a robi ku lay xañaane ngir sa siiw mi wala sa xalal ji wala whatever lum la xéene lu bon yal na ko yàlla dëpp ni man leen melentaan wuñ dëpp tenteng fañ la war a ba that's the reality. waaye nag fekk yaa ngi def la cax yi léegi yeneen action yi ngay def ak duñ la masa ba that's the reality community bi nii la mel that's the reality. yow soo bëggee ñu bala yaay def sa bopp nit mbala nga seetaan leen ñu wax ba dee li nga wax ne fa ñu ñëw sa kër di la xàkk si waruñ la koo def yàlla dana leen toroxal sa xàq dana leen dal ñoom duñ yàlla bay ñëw sa kër di la xàkk buñ seppi woon góor sa kawit waruñoo ñëw sa kër di la xàkk si soxot ta do xaj moo tax ñuy def loolu yàlla dana leen dëpp musiba sa xàq dana leen dal digg bëccëg waaw nañ la ba xamuñ rayti ñëw sa kër di suñ la fekkoon góor seppi góor sa kaw sax xamuñ rayti ñëw sa kër di la xàkk di la dóor ñoom ci seen bopp nañ rey seen bopp ci li leen ci li ñuy rong yàlla du yàlla fa ne ku njaaloo fañ ko war a xaw ma di ko jam xeer ba mu dee xaw ma stuff like this kon nañ def loolu xanaa réew ma sar yàlla wala kon suñ la seppi woon góor sa kaw sax waruñ laa fekk sa kër di la attaque soxot mooy comme vidéo bi ma doon wax noonu keroog ma gis ñu nit ka dagg loxo fa am vidéo bu ma def sa TikTok ba nit ka dagg loxoob nit danaa ko post fii fa daw yaram moo tax bëgguma ko woon a post waaye danaa ko post ak yeneen TikTok vidéo yi ma war a post fii insha allah ak góor di ko film di wax si pël naan fii Fuuta Tooro la sàcc yi fañ dagg seen loxo parce que yàlla moo ne ñu dagg seen loxo ñeneenti góor ñu ndaw nii ñu dagg seen loxo yi ñu xamee këmmitu loxo góor googa la muy def li ko yàlla waxut yépp fay def boppam sariya ya ko ca yàlla wax est-ce que ñoom bu nit njaaloo dañ lay toog jam seen moroom mi góor ñoomu neen ñuy jamante ba dee ne parce que di fa njaaloo kañ la Sénégal do sariya loo Fuuta Tooro du Sénégal ba ñuy jël ñeneenti nit ñooy rangale leen dagg seeni loxo loolu Macky Sall war naa lijjanti vidéo bu ba ña ko def mu tëj leen kon nañ dagg loxoy nguur ga boroom nguur ga dalee ko ca Macky Sall nguuru Afrique yépp nañ dagg seeni loxo kon diine islam nit ñi ci ne ñu bari fañ naa fekkata soxot that's the reality xam naa ne diine ji xam na yu soxot yu bari yu ci ne xare yu ñaaw diine ji jaar na si yu soxot yu ñaaw diine ji jaar na si waaye diine ji xam ne yu baax yu bari it yuñ mën a def soo gisee àddina si yëpp ñuy soxot yi ñuy practice la fekk baxuñ ko àddina si dana ñu yëpp duwut ne kaala gee tax ñu bañ ñu duwut ne turu sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñu bañ ñu yu soxot yi ñuy génn ñu di ko defa tax that's the reality fekk baxuñ ko dana ñu yàgga yëpp yu baax yu bari ci diine ji ñu sànni ko jël yu soxot yi di ko def te suñ paree nag di mooy yàlla def yeneen yu yàlla waxul yëpp yim ñu xaaye yëpp loolu naa fekk la ak soxot let's just be real dégg nga ko community bi nag xam nañ right pour su dara xewee loo xam ne fay sonal community wala yenn loo xam ne gis nañ ko ne lii mën naa lii de lii raam si ñag bi la jëm war nañ see mën a wax waaye nga ciy wax ak njëkk ak teraanga ak loof bu ci wax ngir hate ak jalos loolu naa fekk la ak soxot te loolu yow lay toroxal
ka gàddu xàqi borom it te doo tere borom xam la ko yàlla bindee. yaa ngi ma dégg nit xol moo koy fay su borom xamee xol bu baax yow loo ko soxote mënoo si moom dara yow fexee la am xol bu baax rek instead. seen naafeq geeg soxot mi ngeen di def gune yi fañ koy gi moo tax gune yi di nekk ay góor jigéen ak naan sàngara ak tox ak lu leen nee def ndax ngeen di xaaye gune yi ne yàlla bëggul li après di ko def li yeneen yàlla bañ di njaaloo di sàggane yaay gune yi di def xalal ju ngeen xam war koo def ci gune yeeg njaboot gi ngeen sànni ko def ko ci jigéen ñi def ko ci feneen. yàlla ne leen ngeen a war a neex deret di kaf ak seen doom yi di ree won leen buggeel ngeen soxot ci gune yi. yàlla ne nga war a baax si jabar ji di ko def nii ak nii nga soxot ci loola. yàlla fa la wax ne sa jabar sax booy tëdd ak moom foo war a ñëw balaa yow góor gi nga ñëw te du ngeen ko def. yéen ñi ci bëri bu ngeen ñëwee tëb ci peelu ci jigéen ñi rek mel ni ganaar rek tëb ci peelu ngir soxot li leen yàlla wax yow du ngeen koy xaaja waaja def te gune yi xam nañ ko nit ñi xam nañ ko. waaw su ngeen si seppee benn rek di ko bañ gune yi fa ñi xam ne ngeen a naafeq. danaa wax lii nag bala maa dem góor jigéen du wut ne góor jigéen maa si Wally Seck ku solu mbiri góor wala wala nangam rek nga solu mbiri góor jigéen wala bixee mbiri góor jigéen rek nga xas ko déedéet. xam ne góor ñu bari ñuy xeesal Sénégal dem leen attaque ñooñu kon ñooñu ñoo gën a do góor jigéen di xeesal ne fàttaaral ak góor jigéen dëgg fay xamee jabar ba pare nag ni mukk nag fay nangamtaan jabar ja si muuti. yéen góor ñi bëree ngi nangamtaan seen jabar yi si muuti ba yawwi seen muuti yàqal leen àdduna jigéen ñaa ko nangu turki jam waroon naa do man du góor jigéen nangamtaan ci muuti rek la doo si mata góor ak jigéen nga ko defal de nangamtaan ci muuti yëfi góor jigéen la kon yéen ngeen a naa fekk du yàlla loolu lay xaaye nangamtaan ci muuti fay xaaye góor ak góor it waaye nangamtaan ci muuti du yàlla moom la gën a bañ moom it nangamtaan ci muuti la doo si mata muuti góor ak muuti jigéen yéen ñu ci bëri ngeen a cagata xalaku ta toskare subhanallah jéggal leen ma si wax ji waaye fu mu jaar ñu wax yéen nii de lëm-lëmal mais ñu indil problème bi yëpp ngeen a naa fekk mooy problème bi ndax ngeen di nangamtaan jigéen ñi ci muuti ba pare tëb naan góor jigéen kay bugguma ko góor jigéen oh my god surtout kuy def loolu ba pare di ko wax. jigéen ju fi ñàkk fayda nag bañ def la di la nangamtaan ci muuti waxal góor ga mu juutu ka nangamtaan ko ci muuti jëndal kakumba bu rëy solal ko kakumba ba kondom nangamtaan góor ga seetante na ko nangu bu ko nangoo nga xam ne jëkkati góor jigéen nga am def na si yow nag bu ko nanguwul nga xam ne fa xaje yow sa muuti gi mu bugg a teppi nag sa muuti gi bu ko teppee ba muy senn mel ni paay foo toog sa muuti gi parasare ka senn yow la neex yaay deeñu robi la góor gu fi xamee góor yaa gu tuuti gu mel ni melentaan mel ni Chinese tam takk la yow te sa jigéen yaa ngi fa ko hëpp xam na exercice yooyu def te jigéen yi seen jigéen yaa fa xuute fa xam jigéen ñoo xam ne fañ xuut xam jigéen ñoo xam ne fañ xem comme ni góor ñi ëppante waaye xam nga ñun duñuy xam loolu su fekkee sa jigéen yaa ngaa bëgg mu tuuti nga koy nal def ko nii nal ko nga comme boo safee seben ni ngay nalee sa jigéen yaa ngi bës ko pour seben bu mu génn ba nga wuti wa nag noonu ngay def moo tudd vaginal exercise tubaab yu bari xam nañ ko waaye Afrique ñoo ko xamul jigéen yaa ngi boo ko nalee nii bës ko squeeze ko su yàggee nga release daal di nalaat téye ko foofu ba mu yàgg nga release su yàggee nga koy miin danga ko mën a nal banque ko lu mat 1 minute 2 minutes ba even 5 minutes nga release man nga koo def booy togg ak booy dox ak booy raxas bool ak foo toll boo tëddee boo toogee fu ne mën nga koo def dee ko fàttali ko di ko def soo koy def su yàggee nga koy miin sa jigéen yaa ngi fay tëju ba mel ni gune gu ndaw sa diit yi ci biit sa diit yi yoo xam ne la fay mën a yaaweeku te fay mën a tëju waaw waaye soo ko du exercise ba ko rek di ci dugal ay kaaneek ak di ci dugal ay poobar ak ay mutaad ak ay pasti loolu du la dimbale garab yi ngeen ciy def nii ak chimique safal yi fa leen di rey feebar leen ngeen dee góor jaru ko góor ga xaaju koo waaj a jar yow boo deexee góor ga fay takk keneen ci péelu su takkul keneen already right now defal sa bopp nit fonk sa bopp gëm sa bopp dégg nga ko góor gu ñàkk fayda te du góor jigéen tey përte ne du góor jigéen di la wut a def loo buggut nee ko bugguma lii sama nijaay nangam duma ko def mu def boppam nit fa xam góor ñoo xam ne fañ cagata bon jigéen ak nangamtaan moo leen gënal lu ne seen àdduna fuñ toll rek ñu ngi wut nangamtaan parce que dañ xam stress biñ duxee gune xam naa ne fañ leen dóor toroxal leen bañ dundu métti trop ba seen àdduna yàqu léegi nag naqat wi ñu xamee nag moo tax nag si sexe bi la ñuy wut pour plaisir
sexe mënul laa jox pleasure mënta faj naqar sexe lu neex la boo koy def waaye soo paree naqar wu ñëwaat te soo abusé sexe bi di ko over def wala di ko def ak golo gu lakk gu ne yow sa bopp loolu fa lay stress ndax ngay xam ne yaa ngi def sa bopp xaj te waroo xa do xaj nit yàlla fa ñu def ñu do gor naturally ku fii def jikkoy xaj ngay tëdd guddi doo nelaw that's the reality kon nag waxal sa bopp dëgg rek ay dorogoog ay sàngaraag ay yii yëpp du la mën a faj def sa bopp nit rek moo lay faj respect sa bopp bugg sa bopp doyloo sa bopp def sa bopp yëfi jom yëfi ngor protect sa bopp rek natural happiness di fay ñëw inside waaye sànni sa bopp def sa bopp comme xaj lu la neex def ba pare ne na nga xam happiness inside du possible góor dëgg buy xam góor yàggu magit fay contrôle boppam xam nu muy contrôler boppam xam boundaries yenn yi du ko def waaye góor gu duhut góor dëgg fu mu toll façon ngi sexe bu ne mu ne dana ko def fu ne mu ne dana fa dugg bu leen ko nangu yéen jigéen ñi xam leen loolu góor jigéen ñi fañ bëri de duhut ne góor jigéen góor gu taxaw tus nga lu taxaw ne fatt rek mooy góor jigéen déedéet góor jigéen dëgg góor jigéen yi nëbbut a génnuñ moo ëpp góor jigéen yi génn bitim réew bi sax góor jigéen dëgg yu ci bëri fa ñuy xamee jabar toog mbala ñuy dem ak jigéen te fekk góor jigéen lañ di ko def ci sekkare ba saa ko jabar ja yégee waaw xam leen loolu nit ngay xam boundaries ne fii laay xemal suma àdduna fii laay xem lii duma ko def fii laay xem nit kenn matut boo demee ba dugg si loo warta duggit na nga génn nga baakaaw nga xam fàttali sa bopp sa ngor gi nga baakaaw waaye continuer topp sa bànneexi bakkan de continuer wala ngay topp nit tax laa def yenn yi nga continuer yaa koy yëg yaay yàq sa bopp xasar sa bopp yaa koy réccu waaw wax naa leen ko nag maa ngay dem jërë ngeen jëf si vidéo bi ngeen di seetaan jërë ngeen jëf danaa leen gis beneen yoon incha allah su ngeen like vidéo bi ngeen like ko ya incha allah yal nañu yàlla may jàmm yëpp dina baax incha allah bye ba beneen yoon